asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si nan di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal vite fait rek ci vidéo bu gàtt rek voilà Madiambal Diagne voilà man daal wax dëgg yàlla sénégalais yi dañuy laaj kan mooy journaliste voilà kan mooy journaliste voilà ñii seeni licence lan la ñuy xaar ñii est-ce que ñoom ñoo war a doon ay journalistes yu ñuy xaar ñu ñuy jox ay information wala ñoom la ñuy déglu ñoom lu ñu wax rek ñu mën koo gëm sénégalais yi ñoo wax loolu voilà est-ce que ñii xam nañ dëgg fi monde bi toll est-ce que xam nañ dëgg fi nouvelle technologie la toll est-ce que xam nañ ko wala ñoom dañoo jàpp ne rek ba léegi ñoom ñu ngi ci kaw nit ñi chaque jour saa su nekk lu ñu leen wax rek ñu gëm ko est-ce que loolu lañ jàpp li ngay wax ci Ousmane Sonko nii mel ni ñun amuñu ay information wala sénégalais yi amuñu ay information wax dëgg yàlla daal vraiment ñii moom vraiment wax dëgg fa yàlla ñoom fii ñu toll ñoom ci wàllum journaliste moom ak information yi ñuy génne moom wax dëgg yàlla dafa suufe daal wax dëgg yàlla sénégalais yi daal dañ cee maar moo tax bu ñu dégloo seeni information ba pare bu ñu waxee ba pare xale yi génn ni leen du dëgg waaw gëmuñu ko mais loolu bu fekkoon tey jii xam nañ dëgg fi technologie toll xam nañ dëgg fi information toll kan yaakaar naa ne dañoo war a dem di dégluwaat bu baax a baax ñi ñuy jox ay information est-ce que ñoom ñu ngi leen di dégg est-ce que ñoom gëm nañ seeni wax yéen du ngeen liir xanaa du ngeen liir mais journaliste boo xam ne nii chaque jour saa soo génnee wax nit ñi weddi ko démentir ko mais loolu ban journaliste la xanaa loolu sax yaay moo tax liñ naan loo tarbiwul mënoo koo xam man damaa xamul wax dëgg yàlla man nan lañ def ñoom ba doon ay journaliste waaw lii laaj la sénégalais yi nee na ñii taxaw dina informer nan lañ def ba doon ay journaliste loolu nag sénégalais yi ñoo ko wax loolu nag wax dëgg yàlla seeni wax rek ci leen di sukkandiku parce que da ngeen di wax boo xam ne nii nit ñi boo ngeen ko waxee ba pare nit ñi duñ ko gëm voilà boo mënee taxaw fii nii voilà Ousmane Sonko voilà ambilamaan yi dafa joteeg ambilamaan yi wala xam nga aywa wala jomaay di wax yoo xam ne nii nit ñi gëmuñu ko da nga koy wax ba pare nit ñi duñ ko gëm voilà léegi nag bu la neexee da ngay def sondage comme yow journaliste nga da ngeen di bind am ngeen ay journal yoo xam da ngeen koy jaay moo xam quotidien la bu mu mën a doon léegi def leen seen sondage est-ce que li ngeen di jaay ak la ngeen daan jaay ba leen nit ñi xamagun seen image ngeen di wax nit ñi jàpp ni yéenay joxe information yi leer yi wóor yi léegi xool leen seen sondage est-ce que la ngeen daan jaay yéen a ngi koy jaay ba léegi mooy seen quotidien yooyu seen journal yooyu noonu xool leen loolu bu baax voilà kon daal sénégalais yi dañoo maar